asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu leen nuyoo leen ñaanal ñu ngi ñëw ak yéen si tënk rek ndax guddi na lool fi nekk nii su ma jëmul 4 heures du matin teg na tuuti mais benn mbir moo tax ma ñëw puisque gis naa coow lu bari jëm si Paa Alé Niang mais dama leen di fàttali leen rek ngeen xam ko mooy dafa am lu ngeen doon ŋàññi si nguur gi fi jóge doon wax ni dañ doon parparloo ndax doon def ku bokk si ñoom ñu di jënd seen bi toppatoo la taxawu la bokkul si ñoom ñu teg la fële tey su ngeen ñëwee bëgg a critiquer Pape Alé Niang dafay mel da ngeen bëgg a dellusiwaat si loolu te defe naa loolu taxul woon ñuy xeex pour changement am dañ doon xeex pour que nguur gi fiy toog yemale Sénégal yëpp du xool ni kii si man la bokk kii contrôle na ma démb kii bëggu ma woon démb que dama koy boot di teg fële déedéet loolu taxul woon projet bi jóg bu ngeen xoolee ñi ëpp si ñu watal Sénégal yi jëfin yi gars yi daan jëf moo taxoon ñu watal leen kon bu ñëwee bëgg a jaaraat si loolu dafay nekk contradiction kon nañu conséquent ak nous-mêmes mooy lan mooy xam ne tey Ousmane Sonko bari na ñu mu àndal tey di liggéey si ay politiciens ñoo xamante ne ànduñu woon ak moom daan nañ critiquer même Ousmane Sonko mais malgré loolu lépp tey ñu ngi ànd def benn say su ngeen xoolee si loolu rek xam ni Paa Alé Niang mën na xool ku mu gis ne talaam permettre na ko mu liggéey RTS mu recruter ko loolu dara na aussi kon nañu defar xol yi raxas dënn yi xam ni te it dafa am yu bari ñu war a xam tey gis ngeen bi législative yi passé daaw daa ngeen dégg Yewwi Wàllu ba ñu am doole ji ñu am assemblée te malgré loolu réeroo amaan na ba Wàllu dem ànd ak nguur gi mais teewul ba élection yi ñëwee dañoo ñëwaat àndaat gaa yi dem taatan ndigalu Ablaye Wade ba tey jii xëy na yëfi demee ni mën a oyof mën a yomb te dañoo jëm sa ay législative aussi ay élection législative te xam ngeen ni pour que Diomaye am majorité dafa soxla Sénégal yëpp taxawu ko jàppale ko ànd ak moom wala li ëpp Sénégal yi ànd ak moom te suñu bëggee jëfe nii mën na découragé loo ñëpp ñu bari ñoo xamante ne àndoon ak ñun gis ne nag lañ doon bañ mi ngi fi te loolu mën na wàññi seen doole si côté boobu na ngeen sóoraale lu bari gis ngeen ni élection Sénégal ak monde bi sax fu mën a demee benn nit mëntu ko gañe loolu foog ngeen xam ko su doon loolu tey jii ba ñuy jëm présidentiel du ñu taatan ay voix Ablaye Wade du ñu sàkku si moom lii am tey jii muy ànd suñ demee ba loolu am nag nañu xam ne rek mbooloo mooy doole te kat nit ki sax xëy na mën naa gisu projet du ko xam du xam la si biir wóoru ko doyu ko mu ne kat lii kat man gisaguma su ma doy mais si jëfin yi ñëw ak liy xew ak coppite yi am mu xam ni kat la ma yaakaaroon du noonu mais bu del si war xam ne njuum nit mais nit dafay yaakaar dara dem ba si biir gis ne du loolu yooyu dañ koy xam mënta ñàkk kon nañu ànd jàppoo ànd liggéey xam ni réew mi wenn say la te ñoom dañu ñëw pour soppi réew mi kon nañu may ñu góorgóorlu liggéey ànd ak ñëpp képp koo xamante ni say compétence permettre na la nga jàpp si projet bi nga mën si jàpp te dafa am lu ngeen di fàtte toujours xam nga man dinaa gis du ñu falee nit ñu naan wéy am na diplôme nangam mais du diplôme am compétence mën na mën forcé boo demee France tey diplôme lañu laaj moo demee États-Unis lu ñu la États-Unis dañ naan loo mën bari na ñoo xam ne seen expérience na leen permettre ñu xam loo xamante ni nit maa na fële du ko xam te yore diplôme
kon bàyyi leen xel si loolu diplôme baax na mais du diplôme kese mooy tax nit ki mën a jariñu wala mu jariñe ñëpp alal tey Sénégal amuñu diplôme ñu bari ñu xarañ si ay domaines yu bëri yoo xamante ni amuñu fa diplôme ngeen bàyyi xel si loolu yàlla na yàlla dolli wér dolli jàmm dolli dal sa réew mi mais ñuy bàyyi xel si que ni nag képp ku ñu fal nañ la bàyyi nga liggéey kala fal moom mooy jugé xool ndax la tax mu fal la yaa ngi koy doxal na mu ko bëggee wala doxale ko noonu mu mun a xool ni muy def kon nañu bàyyi gars yi ñu liggéey li ma di wax rek te na xam ne réew mi nag benn bopp la yàlla na yàlla loolu jàmm jërëjëf